maanaam waxtaan ak alxaji Abdul Aziz radiallahu anhu. moom Abdul Aziz nit ñaari seetu la am, bu mu ci ñàkk rekk mu feeñ ci dundam. mu ni ma seetu bu jëkk bi moo di sa xel mi lay won lu rafet di la ko sant nga di ko def, say bokk di ca kontaan. seetu ñaareel bi sa bokk yi taxaw ci gannaaw di gis loo gisul, di yëg loo yëgul, di ci attirer sa attention nga di ko moytu. mu ne ma yooyu ñaari seetu la nit am, bii ci moom la nekk, bii ci nit ñi la nekk. mu ne ma boo ci ñàkk nag mu feeñ ci sa dund. mu waxoon ma it bés ni ma gis nga nit ku su demee ba yëkkati loxo ndeyjooram ni kenn safuma, su ko daanee leen na yëkkati loxo càmmoñ ba ni man tam safuma kenn. mu ni benn waay dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yaa rasulallah ayu nnaasi ahabu ila allah wa ayu al acmaali ahabu ila allah. yonent bi ni ko ahabu nnaasi ila llahi anfauhum linnaas wa ahabu al acmaali ila llahi sururun tudxiluhu ala qalbi muslimin. mu ni ko kan mooñ la yàlla gën a sopp ci jaamam yi, ak ban jëf la yàlla gën a sopp ci jëf yi. mu ni ko ki ëpp njariñ ci jaam yi kooku la yàlla gën a sopp ci jaamam yi. mu ni ko ki nga xam ni dafay tàbbal mbég ci xolu mbokku jullitam boobu jëf la yàlla gën a sopp ci jëf yi.